Seydou Bakar ne ñi ngi ñaan nit ñi nak ñu tok deglu tafsir mu akale ndax kat ne lepp lo gis barke ba ma nga ci mujj ga ne dañu wax ni lu ne mujj ga mo am solo legui rek ne bi muy wax nit ñi do boole wu ci way kat yi ne way kat yi ñing leen di gëreum fi dal du wayu tante way juma la guddi gambu la way ya ñu xamul nak ci ciossal yu jëk ya mom lañuy soxla fi mota mimie bi fi ngeen ci jele bëggu ñu bi ngeen koy way ñu ba ngeen baye ne way yi neexna wax ci tolona ak jamono ji way ngeen nak way ngeen de tay mo way ngeen kay né da na am sax jamono yo xamni da nga daan jam rek joge fa waye bi mom way ngeen tay mom Seydou Bakar né yalla na len yalla fay né baat yi ngeen di way yalla na ci yalla tek loxom ba ben ayib bañ ci etam né yent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam bi ngeen di tag yalla na barkem wacc yeen wax len amin ne bu ngeen ko dewe na def len ko muy sen jaamu yalla ne toujours rek mu netal len lol ci mo la ñaam ak tagam yent yalla muhammad ak am aajo jaar ko ci yent bi aajo ba dal di faju ne mom mi toujours dina koy netal kon ki way ki fetassu ki deglu yit di contam ak ki sarxe ñom ñep ñu bokk atti bu don te bu ñu jappé way kat yi ñoo ñep dañ leen jappalé kon bu dé yu ñuy fay way kat yi ñoo ñep dañu fay ko len gor gor bu kenn touri ndox nak bu kenn yeesali ñam bu kenn jog fi ko xamni ki nak ci yeen yalla ko fi ne yëkëti loxam ko fi yalla indiwul nak bu yëkëti sa lox yalla leen fi kon nak bu leen fi jog séral leen xolu nit ñi ci way ke barakallah may len len yon wa budu mutalibi bin min badu marra ila fata izurata wa til majdi wal karami دعاء بفاطمة دمع الماما لا إله إلا هي لم ترمي يا المختار في القدم
بزجرهم والنسبة وافتخارا بالجلود وصليا يا إلهي وجزيا أبدا وقيل زوجا وهب وقيل وعيب العب ومربيا بإجريب مولانا وصليا يا إلهي وجزيا أبا Amen.